asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen ziar lu bëree bëri doon def vidéo bi rek pour ñi nga xamante ni dañuy def dañuy bëgg a def capture d'écran maanaam photo écran bi buñ gisee laaj boo xam ni ci code bi comprendre duñ ko ñu war a def capture d'écran dugal ko ci groupe bi bon capture d'écran téléphone bu nekk daanaka ak noo ko ciy defee mais marque Samsung yi da ci bëri ñoo xamante ni ñoo bokk ni ñu leen di defee capture. bon bii nii ab Samsung Galaxy S6 la waaye boo xoolee ay G3 G5 G7 ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk ni leen koy def ni ñuy defee capture d'écran léegi nag image bi bon kii daf ñuy woon nuñ koy defee niñ ko seetaan moom day wax ni boo nekkee ci téléphone bi di navigare di manipuler ba gis loo xam ne daf laa intéressé te bëggoo mu raw la mën nga ko capturer noo koy capturer mooy da ngay boole bouton bi fay téléphone bi ak bouton central bi mooy fi mu tegal loxo bi ci suuf ñaar ñëpp nga booleendoo bës bu ko defee gis nu muy photo écran bi bu ko photo nag da koy yóbbu ci kaw bon bu boobaa bu la neexee mën ngaa wàcc rideau bi nii rek xool image baa ngi fii mën nga ko jël fii partagé ko boo xam ne ni nga koy partagé fii rek mën nga ko partagé bu la neexee nga dem ci galeria tamit mi ngi ci galeria fii say photo nekk fa lay nekk waaw loolu benn étape la ci li ma bëggoon a expliquer léegi man damay capturer par exemple image bi dama koy jëm a capturer envoyé ko ci groupe code de la route waaw nii lay def boole ñaari yëpp rek comme ni mu defoon mu lay def capturer sa écran bi léegi daal di wàcc rideau bi soo wàcc rideau bi danaa gis image bi nii mi ngi nii ma laal ko mu ubbil ma image bi bu ko defee ma def condividi ci italien mooy partager su ma laalee condividi mu laaj ma fan laa ko war a partager ma def whatsapp su ma duggee whatsapp man na maa choisir Codice de la Strada daal di bës bouton ok bu ko defee mu yóbbu ko Codice de la Strada nii fii su ma defee play mu yóbbu ko fa su ma laalee li ci suuf rek play bi suuf mu daal di ko yóbbu ci Codice de la Strada comme exemple la duma ko def waaye ku ko def mu yóbbul ko ci groupe bi ok jërëjëf